alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ci toogaay bii ñu toog nii ci situation bii ñu nekk nii nekkati nañ fa nga xam ni fa la yàlla subhaanahu wa taala di wax ci alquran naan wa ida rakibu fi lfulki daawu allaha muxlisina lahu ddin. saa bu ñu yéegee ca gaal ya rek nekk ca géej ga kenn rek lañ fay woo mooy seen borom allahu. yàlla ne nag gaa yooyee nga xam ne ñoom ñooy yéefar yaag bokkaalekat ya ñoom bokk na ci leen leen di xàmmee mooy buñ nekkee ca géej gi du bokk ak buñ nekkee ca jéeri ja, ndax buñ delloo si jéeri ja dañuy bokkaale. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala defal tawfiiquk nin koy wéetale fii di ko wéetale noonu ca jéeri ja. mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam lam nu jàngaloon ci lu mel nii war nii dara muy dem nga wax subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina la munqalibun. allahuma inna nasaluka fi safarina hada albirra waltaqwa wa min amali ma tarda. allahuma hawwin alayna safarana hada wa anna bu'ada. allahuma anta alsahibu fi lsafari walxalifatu fi lahl. allahuma inna naudu bika min wa'thai lsafar wa ka'abati almanzar wa su'i almunqalab fi lmali wal ahli wal walad. allahu akbar. yàlla seede na ni mbokk yi ñaan gii rek boo ko déggee ñu naan yonent bi alayhi salaam moo ko wax ci boo war dara loolu doy na sëkk nga gëm ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla yónni ci ñun mbokki jullit yi. allahu akbar. mooy ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni ñoo ngi sàbbal yàlla mi nga xam ni moo ñu tàggatal gaal gii mboolem loo xam ni moom lañ teg ci kaw gaal gi ba ci ñun ñii loo ci seppi woon sànni ci géej gi day dem. yàlla subhaanahu wa taala tàggatal ñu gaal gi ni yéen ñëpp donte yéen ku tegu ci géej gi dem yàlla ni yéen man ngeen a tegu ci yéen ñëpp ci gaal gi ma yenu leen yóbbu. allahu akbar. moo tax mu ni woon walahu ljawaari lmunshaatu fi lbahri kal a'laam ca suratu rahman ni kan moo sos bato yeeg gaal yi nekk ci géej gi nga xam ne boo leen gisee fu sori sax da nga yaakaar ni loolu ay drapeau la ndax màgg gu nu màgg. yàlla subhaanahu wa taala ni man maa ko def. yonent bi alayhi salaam ni booy yéeg waxal ne ñoo ngi sàbbal yàlla mi nga xam ne moo ñu tàggatal lii wa maa kunna lahu muqriniina te ñun mënuñu ko utal suñ bopp wa inna ila rabbina la munqalibun waaye lu yàgg-yàgg ci moom borom boobee la ñuy dellu. daal di ni ko nag allahumma yow suñu borom inna nasaluka fi safarina hada ñoo ngi lay ñaan ci sa tukki bii nga may nu ci albirra ak mbaax, albirra wa taqwa akuk ragal yàlla wa min al amali ma tarda mbooleem luñ fa jëf yàlla yàlla nañ ko gërëm. xoolal googu ñaan daal di ni ka allahumma yow yàlla yow allah anta saahibu fi safar yow yaay ki nu war a àndal bu ñuy tukki wal xalifatu fil ahli yow lan war a bàyyi kër ga ca njaboot ga yaay ànd ak ñun yaa nuy xaarit ca njaboot ga. dal di ni ko allahumma yow yàlla inna ñun day nasaluka ñoo ngi lay ñaan fii safarina haada ci sunu tukki bii comme niñ ko waxee léegi waaye boo peree nga dal di koy wax ni ko allahumma inna naudu bika min wa'sa'i safar yàlla yan nañ ñu musal ci tukki boo xam ne tukki musiba la waaye wa ka'abatil manzar saa bu nu suñu mbokk gisaat yal nañ ñu giseeg image yu rafet waaye wa su'il munqalab yal nañ ñu musal ci wàññeeku gu ñaaw boo xam ni dañ koy wàññeeku moo xam ñun suñu jëmm moo xam njaboot ga moo xam alal bu ñuy wàññeeku yal na fekk lépp dal di mucc ayib. kon bokki jullit yi ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ni li wóor rek mooy bépp médicament boo xam ne médicament islam la ñu dem ci pharmacie yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ko fay jëlee wallahi boo ko defee da ngay noppalu fii insha allahu taala mbooleem bu soobee yàlla mbokk yi du ci am ku takk téere du ci am ku takk gàllaaj du ci am ku takk ndomb du ci am ku takk lam bu ñuul du ci am ku takk li nga xam ne moo di pitaaw bu soobee yàlla suñu lépp dañ ko jël bàyyi ko suñu borom allah subhanahu wa taala ni ko yaanu doy ci kër ga yaanu doy ci yoon wi yaanu doy fan jëm yaanu doy ci suñu jëmm te ab jullit bis bu nekk noonu la war a nekkee ak boroomam nekk ak boroomam ci géej gi na mu nekkee woon ak moom si jéeri ja nekk ak moom ci wéetaay na mu nekkee woon ak moom ca biir nit ña bu ko defee borom bi subhanahu wa taala dina la bind ci ñi nga xam ni ñoom la yaquba waxoon doomam yéen leen wala tamutunna illa wa antum muslimun bis bu dee di ñëw di leen jël si na fekk jël ngeen buum tekk ci seen baat jébbal seen borom bala ñu leen jébbal seen borom. kon bokk jullit yi li ñuy wax ci gàttal mooy fii yaakaar naa ni ñu ni woo ci jéeri ji bari na lool waaye biir géej gi yàlla wax nañu ni kenn lañ fi woo mooy moom borom bi subhanahu wa taala. kon ñëw ci biir géej gi kon di wéetal borom bi subhanahu wa taala loola nar a leer ni ñëpp nga ko bokkal bu soobee yàlla ba ci yéefar yi nekkoon màkk waaye nag fii wax ji nekk mooy feneen foo mën di dem ci kaw suuf si nga bañ a bokk ci ñi yàlla wax naan idaa hum yushrikuuna dañ fay bokkaale borom bi subhanahu wa taala. yàlla borom bi subhanahu wa taala nangul mbokk yi yaa ngi nii macha allah ku nekk ci ñoom
yaa nga bàyyi sa kër bàyyi say liggéey bàyyi sa njaboot ginnaaw lenn dong insha allahu taala mu yëkkati mbokk yi mooy dem wëri àjjana ngir la yàlla doon wax naan du dajeeg man ñu mën a kontaan yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala defal yàlla nangul ñu bu yàlla nangoo mbokk jullit yi lépp baax wallahi bu yàlla nangoo lépp baax Abdullah ibn Umar doon na wax naan bu ma leeroon ni yàlla nangul na ma génn julli sama xel dal ma tëdd nelaw ñu ne ko lu tax génn julli dong mu ne ndax yàlla moo ni innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla nee na ñi may nangul ñenn dong lan te innama adaatu xasr la mooy ñi ragal yàlla mu ne bu ma yàlla nangulee génn julli loolu day assuré ni kon man ku ragal yàlla laa te ku ragal yàlla dem àjjana yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala defal yàlla subhanahu wa taala defal nu jàmm ca njaboot ga defal nu jàmm ci fi ñu nekk defal nu jàmm fan jëm ba lépp loo xam ne moom la mbokk yi seeti yàlla subhanahu wa taala defal leen ci lu ko njort yàlla musal nu ci ngistal musal nu ci déggtal musal nu ci seytaane di digg dugg suñuy mbir ba koy yàqaat hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallah jazakumullahu khayra